suulaat ko sëriñ Mandumbe suul ko sëriñ Tuubaa ne ko Mandumbe xanaa xamoo ne asamaan sépp ñaari buntu la am benn baa ngi tiim Kaaba ga benn baa ngi tiim fii nga taxaw ne ko Amadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko sunu borom subhanahu wa taala bu lottoon bay wut ab dencukaay fii nga taxaw la koy def ne ko yàlla nag deful kuy lottu bay wut ab dencukaay bu muy fàggadikoo ngir ëllëg ne ko Amadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii seeres loolu mooy fii la wàcc ahlu badrin te takk na fi ahlu badrin te du leen tekk mukk te taxuñu siraat ne ko Amadou ma ne ko Mbàkke ma ne ko lu ngeen bëgg ba di ko wuti diggante Ndar ak Ndakaaru diir bu gàtt da ngeen romanteeg moom fii ci Touba te du ngeen ko faale ne ko Amadou ma ne ko Mbàkke ma ne ko àtte jamono yi itam yépp dikk na fi fajjante bi di fenk ak fa muy sooye ne ko Amadou ma ne ko Mbàkke ma ne ko dana mujj lu ñu fay àtte te dikkuñu fii ci Touba àtte boobu du mën a wéy moo xam réew mu mën a doon ci àddina ne ko Amadou ma ne ko Mbàkke ma ne ko liggéey bii ma fi liggéeylu itam nit day bàyyi koo Màkk ak Madina ak mboolem réew yi ngir di ko xool si kon dëkk la bu mat a sàmm orma yan fay tere nañ ko bàyyi ngir jëmi Sëriñ Tuubaa maa ngi ñaan ci yéen murid yi message bi képp ku ko jot na nga ko jàllale sa morom képp ku ko def yàlla na Sëriñ Tuubaa faj sa aajo zahiran wa baatinan jaa ngeen jëf